asalaamaaleykum man la Gora Diop dëkk Ngaay man Macky Sall dama ko bëgg te yàlla tax barke alxuraanu karim dama ko bëgg te yàlla tax man musuma dellu ginnaaw te delluwuma ginnaaw ba jot yàlla tey jii mais man dama bëgg mu xam ne sénégalais yi moom mooy seen président mais mënut a nekk président à vie mënut a nekk na ko xam mënoo nekk président à vie sóoraale loolu bu baax ñi nekk sa ginnaaw yëpp di la jay Senghor a fi nekkoon jóge na fi Abdou Diouf nekk fi jóge fi Ablaye Wade nekk fi jóge fi nga nekk fi def fi 12 ans jóge fi jóge bu rafet nga fi war a jóge mais pas jógin bu ñaaw ñii nekk sa ginnaaw nag di la naan wooy nii ëllëg soo amee problème ñoom ñëpp dañuy naani kaane dañuy daw man nag man naay koo xam ne kon man maa yow law laa àndal tey yow laa àndal ëllëg dama lay wax ne la lii nga def nii nga xam ne que sa xalaatu bopp la boo xam ne que xooloo ba xam neex na sénégalais ànduma si man Poutine 2 laa tuddee sama bopp ànduma si tas yow xam nga ni ku la bëgg laa wala ànduma si tey ànduma si ëllëg man maa ko wax man Poutine 2 Macky Sall madame Faye Sall yaa ngi si wetu Macky Sall nag wax ko ni ko sax fan bi nee na àndu si li nga def nii ànduma si jeexal nga jeexal bi dafa war a rafet wala dafa war a rafet loolay wax ji dafa war a rafet man aduna du yàgg-yàgg ba ma ànd ak Sonko man Macky Sall laa bëgg tey moom laa bëgg ëllëg mais tim maay koo xam ne bëgg bi du ma nekk sa ginnaaw nag di la jay ëllëg ma daw déedéet sénégalais yu bëri dañ lay jay yow yaay def ni ëllëg xoolal soo nekk si ay jafe-jafe naan nañ kaane ñi lay jay yëpp ñëpp laa tout le monde nag laay waxal kon nit ki soo ko bëggee da nga koy maanaam ni fekkee man Macky Sall xawuma sax mais mu ngi may jégg wala ñi bëgg Macky Sall ñu ngi may jégg dañ koo war a wax ni ko nay sóoraale ni Sénégal kenn moomu ko papa yi kenn moomu Sénégal billaay walaay wataalaay ku ko bëgg a aakimoo rek yàlla moom Sénégal te lu ko neex lay def moo defoon Macky Sall nekk fi président te moo war a def keneen nekk fi war fi nekk président day nekk président kenn mënu si dara kon nag sóoraale loolu wala xamoo luy xew suba yaag madame Faye Sall kenn xamu si luy xew suba kon bul forcer après def biraaru aakimoo mel ni yaa ko moom yooyu moomoo Sénégal de man mii moom parce que joxoo ma lekk joxoo ma naan wala maa ngi nii joxoo ma lekk joxoo ma naan bu ma feebaree xamoo ba xam feebar naa wala feebaruma taman sa fan si la wala après da nga bëgg a nekk benn nit boo xam ne que rek yow da ngay gis benn nit boo xam ne ba muy judd fekkee woo ko rek après nga moom ko vie man man mii de parce que alxuraan mooma dama laa bëgg te yàlla tax li nga def ànduma si coupeel